waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi siyaare mbokki jullit yëpp sama kàddu gi nag maa ngi ko jëmee ci sëriñ Mouhamadou Lamine Sall mi nga xam ne moom nee na dafa tiitlu ci waxi Ngagne Demba Touré ji nga xam ne wax na ko démb ci baatub daawa bi nga xam ne tudd na ko ak li nga xam ne nee na jële jaam ñi ci jaamu seen moroomu jaam yóbbu leen ci jaamu seen borom subhanahu wa taala ma di ko xamal ne baatub daawa bi ko tiital daawa day yonente yi fi ñëwoon yëpp moom lañ doon def xëy na nag daawa dafa nekk baatub arab boo xam ne dafa am benn kuréel bu koy jëfandikoo fii ci réew mi ñu leen di tuddee ay wahabi baatub daawa boobu nag mu jëfandikoo moom nee na moo ko tiital ak jëlee jaam ñi ci seen jaamu seen moroomu jaam jëme leen ci jaamu borom bi subhanahu wa taala sëriñ Mouhamadou Lamine daawa moo fi indi woon rasulullahi alayhi salaatu wasalaam moo fi indi woon mboolem yonent yi moo fi indi woon Serigne Touba ndax Serigne Touba li mu doon def daawa la Seydi Alaaji Malik li mu doon def daawa la Baye Niass ak keneen ak keneen mboolem nit yàlla yi fi jaar yépp liñ doon def daawa la daawa weesuwul maanaam benn forme méthode boo xamante si nii méthodologie lay doon boo xam ne da nga koy tibbee ci biir l'islam nos ko nosin woo xamante si nii maanaam li nga waroon a dox ay waxtu yu bari maanaam li nga waroon a dox 10 heures ñoom mag ñi ñu fexe ba nosal la ko ba nga xam ne mën nga koo dox ci 3 heures de temps ci sa yoonu borom loolu rek mooy daawa waaye nag dañ koy méthodologie la dañ koy tibbee ci biir l'islam mu dëppoog sunna sa rasulullah alayhi salatu wasalaam mu dëppoog alquran ak sunna ñu teg ko ci nga woo ci jaam ñi teg leen ci yoon woowu nga xam ne dinañ mën a jaar ci seen yoonu borom subhanahu wa taala àgg ci seen borom te it maanaam yoon wi mën na gàtt ci ñoom loolu méthodologie rek la daawa nag baatub arab la mooy woote ci diine yaakaar naa wa daa'iyan ilallahi bi izni wa sirajan muniran daawa moom mooy woote rek amul leneen kon yaakaar naa baat boobu nga ne moom moo la tiital ndax dafa am ñu koy jëfandikoo ndax Ngagne Demba Touré dafa taxaw ne moom wahabi la ndax ci ñoom la bokk ba tax ngeen bëgg a jël wax jooju di ko jabaliser di ko jaboliser maanaam dañu toll ci jamono joo xam ne campagne de diabolisation bi fi mu toll dafa excessif dafa ëpp acharnement bi dafa ëpp yow boo demee ba ne jële jaam ñi ci jaamu seen moroomu jaam yóbbu leen ci jaamu yàlla subhanahu wa taala loolu boo ko contesté xanaa kon yow da ngay jaamu keneen ku dul yàlla loolu kay alhamdulillahi rabbil alamin képp koo xamante si ni da nga jug ngir fexe jaam ñi jaamu seen borom subhanahu wa taala bañ a jaamu kenn ku dul yàlla kennal suñu borom subhanahu wa taala waaw loolu kay alhamdulillahi rabbil alamin loolu ak sant yàlla la kon wax jooju ana lan moo ci jar jóg di yëkkati ay kàddu di wax naan tiital na maag nangam ak nangam ak lan la tiitale benn moom lenn dinaa la ko xamal liggéeyub Serigne Touba amul mindeef mu ci mën a yàq virgule amul mindeef mu ci mën a dolli virgule mindeef moomu amagul te du am mindeef moomu mu yàq liggéeyub Serigne Touba amagul te du am mindeef mu mën a yàq liggéeyub Seydou Alaaji Malik amagul te du am Ousmane Sonko nii ko yàlla sampe ndaw ñi topp ko ñuy xëy di yàq dërëm guddi ak bëccëg di wax ci moom lu ñaaw guddi ak bëccëg te saa yu xëyee mbiram di gën a jóg mbiram Serigne Touba lu ko raw na loolu ndax Serigne Touba ba muy soog a jóg lu ne dégg na ko te tey saa yu nu xëyee yoonam wi day gën a yokku amul lu ko mën a xajamal amul mindeef mu mën a ñëw xajamal ab liggéeyam Seydi Alaaji Malik amul mindeef mu mën a ñëw xajamal ab liggéeyam ak mboolem mag yi ci Sénégal yépp amul benn mindeef boo xamante si ni mën na xajamal seenu liggéey ndax yàlla ñàkk na ko aar na ko Ousmane Sonko mii nag ngeen bëgg a jaboliser ak sëriñ si ba ko jaboliser naan wahabi laak salafiste laak nangam ak nangam mais nay nekk ate man na doon koo xam ne ate la gëmul sax yàlla xam nga lan moo am solo ci àdduna mooy jub tey jubal gis nga boo doonee ab jullit te ñu dénk la lañ la dénk sàmmonte woo ak moom man day ki doonut ab jullit te mën a sàmmonteeg loolu mën a sàmmonteeg alali askan wi la ciy seen àq mu jox maanaam lay àq ci askan wi mu jox leen ko ba mat sëkk moo ma gënal fuufu nga doon ab jullit ba pare buñ la dénkee alali réew mi nga sàkkal ko pexe ñii fi nekk ay jullit lañ nee nañ ñii fi nekk nee nañ ay jullit lañ te bés bu yàlla sàkk nga dégg ñu ne jël nañ alali réew mi sàkkal nañ ko pexe kon ñun nga doon jullit nga doon murit nga doon tiijaan nga doon salafiste nga doon chrétien
amul importance. Ce qui est important mooy na nga nekk nit sàmmonteeg ak nit ñi buñ la dénkee alal réew mi nga waggar ko sàmm ko fexe ba kenn ku nekk lay sa àq nga jot ci waaye soxla wuñ naan kii salafiste la kii wahabi la kii lii la kii lii la doo ngeen ko def ci wàllu ethnie yi jàllul njëkk ngeen koo commencé ci wàllu salafiste jàllul tey ngeen ñëw bëgg ko jaxasewaate kilifa diine yi nañu bàyyi caaxaan baaxul nañu bàyyi caaxaan baaxul am réew du ci yàggee ne kii murid la moo ko mën a defar wala kii tiijaan la moo ko mën a defar wala kii salafiste la wala kii nangam la wala kii nangam la nañu respectante kenn ku nekk la nga gëm ñu bàyyi la ca ëllëg yowmal xiyaam suñu borom subhanahu wa taala mooy atte jaam ñi amul benn mbindeef bu mën a taxaw atte sa moromum jaam kenn ku nekk la nga nekk bu fekkee doy na la nekk ca su dalee sam xel nekk ca ku wéet ak sa bàmmeel nañu bàyyi campagne de diabolisation bii nga xam ne nekkee nañ ko ci réew mi jëmale wuñu fenn li am importance moo ne yow sëriñ bi Lamine Sénégalais yi li ñuy dund ci jamono bii yaa ngi koy gis di ci teg sa bët te mën nga cee yëkkati sa kàddu ndax kilifa nga te boo ci yëkkatee sa kàddu ñu dégg la kon li am solo mooy ci jafe-jafe askan wi li nga xamante si ni nguur gi ñi ngi dëkk ci di ko teg askan wi guddeeg bëccëg yéen ñooñu ngeen di ci teg seen bët waxu leen ci waaye lu dul ne nit wax na benn baat ngeen jóg ne da ngeen koy tontu ngeen jóg ne da ngeen di diaboliser parti boobu ak sénégalais yi ñun nag on est très conscient man murit laa Serigne Touba rek laa gëm moo ma gënal képp ku mën a doon waaye gis nga man kenn du ma yóbbaale ci kii murit la kii tiijaan la kii xaadir la kii nangam ak nangam la man na nga doon nit doon ab julit wala loo mën a doon na ay jikko yu rafet nekk ci yow su ma mënee ànd ak yow ma ànd ak yow ci loolu te nit ku nekk tamit noonu la war a doxe Serigne Touba jàngal nañu ne képp koo xam ne gémmiñam mi ngi génne laa ilaha illallah bu leen noonu ak moom laa ilaha illallah la wax de képp koo xam ne gémmiñam mi ngi génne laa ilaha illallah rek bu ko kenn def noonu fala tuaadu man raaytum faaw yuxriju laa ilaha illallahu kon yow boo ne sëriñ nga ba pare bëgg a wëlbatiku naan baatub daawa baatub nii baatub naa loolu amul importance suñu réew mi ku ko teg ci aw yoon moo ñu yitteel waaye kii diw lii la diw laa la loolu amaluñu benn njëriñ lijjantewuñ ko xooluñ ko bu nekkoon ab ate jugee fa gën a sori ñëw mën noo yoral suñu Sénégal gii mu tege ci aw yoon bu soobee yàlla incha allahu rabbi sama carte moom laa koy sànniw carte nag ajuwul ci kii murid la wala kii tijaan la wala kii xaadir la nañu bàyyi loolu ab chrétien yor na fii réew mi muy Senghor déggoo kilifa diine yi lool lam fi war a def mu def ko fi suñ borom jëlee na ko fi indi fi Abdou Diouf newoon na ab tijaan la ba fi Abdou Diouf jugee Abdoulaye Wade ñëw ne newoon na ab murid la waa loolu lan la yàq kii fi nekk tey jii man xaw ma lu mu doon waaye en tout cas kenn ku nekk la nga doon nañ la ko respecté ñun ku ñu liggéey suñum réew kese lañu soxla wassalaamu ala man ittaba al huda